alaihi wa man tabi'ahum bi ahsan ila yaumil din. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ginaabu na sante borom bi subhanahu wa ta'ala ci tawfiq gem na defal ba ñu tey wajjataay bu tedd bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax di jël loxom nuyo bobu di ka tek ci kilifa gi yalla tek ci kanam mu jëwriñ yoro ak ñi ko borom subhanahu wa ta'ala boole liggey bu tedd bi ñu ngank di ñaan yalla mu yombalal leen ko te teñal leen ko di leen ndokkel bu baax ci jotaay bu tedd bi di santat yalla bu baaxa baaxa baax di wax ni ku yalla namul ci yow yiw dula xir nga tewe jotaay bu melni surtout ci waxtu wiñ ka tewe ak jamono jiñ ka tewe waye yeungali yalla bu leeram xite tap ci sa xol ak lu mana xew doto ko reere iblis la yalla jeppi ci lu gëna jeppi ci lu bind ginaa bam waxe ni wa isqala rabbuka lil malaikati inni khaliqun basaran min tinin fa idza sawaytuhu inni khaliqun basaran min salsalin min hamain masnunin fa idza sawaytuhu wa nafakhtu fihi min ruhi fa qamu lahu sajidin fa sajada al malaikatu kulluhum ajma'una illa iblis qala ya iblis ma laka alla takuna ma'a as-sajidin qala lam akul li asjuda li basarin khalaqtahu min hamain masnunin min salsalin min hamain masnun qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yawmid din khawalmuni qala rabbi bat bobo mata baye iblis yalla bu dala de ko kubil buntam mu jige borom bi waye nak bamu bagne moy yalla dak ka jeppi ka degrader ko li lolou di xew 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 xamna bu bax ko yalla mu jox suñ borom subhanahu mu lancer yalla def ni ka nak bima aghwaytani la uzayyinan lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in waye li ci mata tek beutup serlu moy bamuy wax déclarer yalla lu wax li jëf li ko yalla lay dégrader lepp taxul mu bew ba nango wowe yalla dulul yalla muni rabbi rabbi wa iblis rabbi la yalla lo wowe sun borom bobu carton bi nga may ba tax ma bew carton gogou duma bayyi ma mana entrompre sa jam ni ci sa yoonu ñub ni yalla ni ko hadha siratun alayya mustaqim in ibadi laysa laka alayhim sultan sama yoon bu jubba ni ciow waye amna sama gañu lu man di xew do dox seen digënde ak jëf lu baax kon li ku ko yalla xirtal ci waxtu wi sedd bi ak taw bi yalla namale ci yow lu baax waxon na len ci ginnaw ni wa al janna la yamassuhum fiha nasabun wama hum anha bi mukhrajin yalla neen al janna ciona amu fa dara luy déranger kenn amu buñ soxlanté lal bima jaaxal automatique la bu sama xel nek ci wax ak yoro lal bi moy déplacer daw ba ci yoro ma deyando ak mom ala sururi mutaqabilin bu ko dey ñuy lajante atazakkarta bima ghafara Allah lana est ce que yaay fatlikou la cause à laquelle on nous a pardonné est ce que yaay fatlikou sababu jéggal gi ñu yalla jéggal wa kay atazakkarta fi mawdi'in kaza fi makani kaza hina fa'altu kaza wa kaza yaangi fateliku ci place tel barap tel bama jeffe nangam ak nangam ñukay deyent ni ku neena li kat moma sowe bok na ci lañuy deyento ñey wax loola dana ci bok ku yalla jital ba bare mandu loola waye ak ndaw lo xamni yalla dala xir ci jak bok na ci ñaar ño xamni ciofel dafa dox seen digënde ta ciofel ga yalla yi kete tax rajulani tahabba billahi ittama'a alayhi wa tafarraqa alayhi bokk na ci ngor so xamni du bokk du yem ak pam malik jongama ju am askan taaw topala dila karkaral waye nga doxale sa digënde yalla bima tere li duma musa def li mbeug wa rajulun ta'atu imra'atun zaata mansabin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah rabbul alamin inna ya sallallahu alaihi wasallam neen irtanim khamsan qabla khamsin yow ndawli na nga gor gorlo enrichir ñet bala ñet di stop
shababaka qabla haramika bi nga nekké ndaw am doole wara mala jamu yalla gor gor profiter bu baax ba def lu baax lata magé di ñew wa sihataka qabla maradika bi nga wéré ni cioc bo yebale keer mu dem bo wéxé tank mu jox ba ca kaw fexel bay def lu baax bala febar ak dina dal wa ghinaka qabla faqrika bila yalla dimbalé nga am tout so mala defé lu baax na nga gor gor di ci def lu baax bala nga ñak réccu de la dal waye wa hayataka qabla mawtika loy def lu baax gaawé da ndax dé wuul te kenn xamul kay innama at-tawbatu 'ala alladhina ya'maluna as-su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib wa ulaika yatubu Allah 'alayhim yalla neena ñima nangul ak tuub de moy ñi def njumte ta xamni def nañ njumte ñu gaaw delu ginaaw tuub ko ci teer wala walaysatit tawbatu 'ala alladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha qadara ahaduhumul mauta qala inni tubtu al-an wala alladhina yamutuna wa hum kufar yalla neena nak nanguma tuub ak ko xamni da ngay nekk la la neex nekk li la neex nekk la la neex ba xamni nak a meunoto dara febar nga neeng lacc ci dal hospital nga di jebal na yalla sama borom jebal na yalla sama bop walay ta tawbatu ala alladhina ya'maluna as-su' hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-an waye wala alladhina yamutuna wa hum kufar jellale na nak ko xamni da sax salam neena rafa ba far sax faato ja yenen yalla dimbali yenen yalla xeen ci bopam illa al-islam hatta ta'atu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu.